gërëm ak soxnaam ak saxaabaam maa ngi ñaan mboolem ñi gëm yàlla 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 gërëm leen ñu gërëm yàlla yéen ñi ma bokkal yàlla bokk ak yéen jataay bi tamit ma leen di nuyu gën jaa sell yi nuyu gën cee tedd gën cee doy damay wax leen ni jàmm yéerle yërmandeem barkeelam yàlla na ko tur ci seen kaw muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellu si waat bëgg a fàttalente ak yéen yàlla na yàlla boole fàttale gi ci fàttale yi jëriñ démb ñoo ngi woon ak yéen ci yàq koor waxoon nañ ko ba bàyyi nañ ci ñaar yuñ ci waxul woon ñoom la ñuy tàmbalee soo ko ñëw ci li nga xam ne dagan na ci ku woor mu def ko ak li nga xam ni ku woor su ko defee jéggal nañ ko dara du fekk ko ca yooyu lañ bëgg a waxtaanee incha allah ñaar yi ñu fàtte woon démb ci yàq koor bi njëkk bi mooy ñàkk a yéene innama al a'mal bin niyat wa innama li kulli imri'in ma nawa it saa saa ne jëf yëpp mi ngi nangoo ci yéene yi ku nekk la nga yéene ngay am kon ku nanguwul a yéene koor gi doo am koor waxoon naa ne weer wi teru rek nga dal di yéene ni damay woor weer wi yëpp feek dogoo ci rek yéene boobu mën naa dem soo ci dogee rek soo ñëwaat da ngay yéene waat ni yéene na ma woor des ci weer wi yéene rek du lu ñuy wax ci aw làmmiñ waaye xol moo koy fas bu ñaareel bi mooy murtad mooy bàyyi lislaam ki nga xam ne nga nekk ci lislaam baa nga ni nga woor ba ca bëccëg nga ni ma la foog naa bàyyi naa lislaam boo dellu si waatee ci instant bi lekkoo naanu defoo dara sax koor gi moom yàqu na lu tax parce que bi nga bàyyee lislaam rek mushrik nga te la in ashrakte la yaxbatanna amaluk wa takunanna min alxaasirin yàlla moo ne woon seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo bokkaalee sa jëf màbb te di nga bokk ci woyi perte yi kon yooyu ci tënk mooy li nga xam ne dafay yàq koor ñu waxtaane incha allah tey li nga xam ne dagan na ci ku woor mu def ko suñ ci paree wax incha allah li nga xamante ni si su ki woor su juumee ba def ko jéggal nañ ko du yàq kooram incha allah loolu lañ bëgg a tënk ci lu gàtt bu soobee yàlla li dagan ci aji woor ji ci njëkk mooy soccu bëccëg bi yépp ku woor dagan na ci moom mu soccu bëccëg bi yépp soccu lu baax a baax a baax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaaki qabla kulli salat mu ni su ma bañu woon di sama xeet wi dama leen di digal nañu soccu balaa ñu julli genn julli waxaat feneen ni as-siwaaku matharatun lil fami mardaatun lil rabb majlaatun lil basar mu ni soccu dafay setal gémmiñ dafay kontaan loo yàlla dafay leeral ab gis kon loolu am njëriñ la ki woor dagan na nga yendoo soccu am na ci ngir yi ñoo xam ne dañu ne sib nañu ko ginnaaw zewal su ba cëkkase jo jëm ngoon fi ñu ko sukkandiku mooy xadiisub la xuluufu riixi fami saa'im atyabu inda Allaahi min riixil misk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy xetu gémmiñu aji woor moo dàqal yàlla xetu misk foofu lañu sukkandiku waaye nag du taxul nag moom ñuy tere kenn li sunna yonent bi sunna sallallahu alayhi wa sallam kon dagan na ci ki woor daal mu yendoo soccu waaye bul soccoo soccu bu tooy parce que bu soccu bu tooy moom da ngay naan lu wex bul soccoo boo xam ne mën naa damm di nga koy wan mooy ci loolu bu ñaareel bi ci dagan ci ku woor mooy tàngaay wi metti na muy serlu ci ndox moo xam da koy sotti ci kawam moo xam da koy gàllandikoo moo xam day nuur ca biir ndox ma dugg ca géej gi di fii mbaa ca dex ga netteel naa fi bu ñu daan dem Richard-Toll ma ni daan nan mat fukk ak naa nga maag kenn rek noo ci doon wóor waaye daanaa wóor ba ci tàngaay jàpp ma ba ma dem dugg ci dex gi li ma sol yére yi ma sol laay duggee ci dex gi loolu génn ñëw taxawaat waaye su ma taxawaay tuuti suy fend day mën lañ may jëm tàng jër ala kulli xaal dagan na ki woor muy seernoo ndox yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko def di jël ndox di ko sotti ci kawam kon su tàngaay méttee fekk yaa ngi woor dagan na ci yow nga sotti ndox ci sa kaw su dee gàllax ni ko koy defee sarax rek waxoon naa ko démb na nga mooy coo jotal bu baax bala nga muy jàll ñetteel bi mooy al akl wa shurb wal jimaa laylan guddi gi su jant xasee so daal ba fajar di jotaat liñ ne tere woon ci koor gi lépp leen la yàq koor gi dagan na lekk naan ànd sa soxna ba kera fajar di jotati bu jëkkoon weeru koor su ma see teru su weeru koor masaana teru ba ba muy jeex guddeeg bëccëg yam ci sëy kenn du ànd sa soxna weeru koor yépp
mu diis lool ci saxaaba yi ba am ci ku doon sàcc doon ànd soxnaam ci guddi gi kilifa gu mag ci ñoom ñaareelu xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu yàlla ni nag uxilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba lahu lakum yàlla ni leen léegi dagat na ci yéen nag guddi gi weeru koor su jotatee ngeen ànd ak seeni soxna ñooy seeni tool ngeen seeni tool bàyyi leen sàkku li leen yàlla daganalal yàlla ne xam naa ni sax am na ci ñeen ñu doon nax seen bopp waaye jéggal naa leen ko baal naa leen gis nga ko yàlla ku bari yërmande la yàlla nañu yërëmal ñu suñu woy faatu yi ñeenteel bi ci nga xam dagan na ci kii woor mu def ko te du ca am benn bàkkaar mooy tukki bu dagan doonte wóor na leen sax soo tukkee moom di nga bàyyi koor gi njaxat am na soxna Tambacounda su ko neexee mën naa tukki dagan na ci moom mu tukki ba mu ni du ma dem ndax day tax ma bañ a wóor déedéet dagan na nga dem comme soxla su dagan nga fa am demal nga tukki sab tukki doonte dina la yóbbee bàyyi koor gi dagan na juróomeel bi ci nga xam dagan na ci ki woor mooy faju ci bépp garab bu dagan na yépp garab bu dagan rek ki woor sañ na koo dagan fajo lu dul ni goo xam ni day ñëw ci biir bi waxoon naa ko bi mu di pikir dagan na feeg nekkul boo xam day remplacer lekku nit ki wala ak naanam juróom benneel bi ci yi nga xam dagan na ci ku woor mu def ko mooy dangaa yor bébé bu ndaw boo xam ne lekk gii moom mënu koo bañ a lekk te amul ko yéyal te moom mënu koo yéy dagan na ko koy sàqamil di koy yàbb di ko jox te moytu nag dara di ca jàll kon yooyu juróom benn yooyu yëpp dagan nañu ci ki woor mu koy def nu wax kon maa yu'faa anhu yi nga xam dañ koy jéggal ki woor su ko arrivé dañ koy jéggal moom lépp loo xam ne su koo moytu ci ñuy jéggale lay bokk bi ci njëkk mooy wan teflit doonte bari na foofu nag jar naa taxaw lool parce que nit ñi surtout jigéen ñi bu ñu wooree dañuy def ak xale yi ndeysaan tefli rek ku waxtu tefli léegi damay interroger benn élève mu bañ a wax ma ni ko mu daal di ñokk jóg dem tefli ji di fekk ne ndeysaan tefli yi leen bañ a wan man ne leen wan teflit yàqul koor kuy woor am nga sañ-sañ ci wan teflit ñaareel bi ci yi nga xam ne jéggal nañ ko ki woor mooy waxoon naa ko biig wala barki biig mooy am wàccu da laa not wala gàll nga wàccu wala nga gàll te tayuloo ko yëggal nañu ko bu fekkee ni dara ñëwul ba ci sa catul làmmeñ nga tay wannaat ko su boobaa du yàq koor su fekkee defoo ko rek yàqul koor jéggal nañu ko ñetteel bi mooy waxoon naa ko mooy weñ sarax la ku woor di dox baa nga weñ ni ko sarax ba dugg ko ba jàll jéggal nañ ko li tax mooy kooku moom sababluwul da yoonam nekku ci bokkul ak la ma waxoon bii ni da ngaa gore gu sax per mbaab dërëm ba wan na ko bokkuñu parce que loolu moom moo ko def yoonam da caa nekk moo tax bii nag moom yoonu waa ji nekku ci yàlla indi jaamam rek mun naaw dugg ci biiru jaamam jàll ñetteel bi ci yi nga xam ne jéggal nañ kooko mooy boobu mooy wan lool kii weñ ñeenteel bi mooy xubaaru tariq wal masaniq maanaam da ngay dox ci yoon boo xam dafa bari pënd bi di jóg di la dugg wala da ngay liggéey boo xam dafa am pënd maçon bi liggéey ci ciment beeg boulanger bi liggéey ci farine beeg kayiti bu béton yu mel noonu yëpp pënd boobee lay dugg jéggal nañ la ko yàqul ci sa koor dara ak saxari usine booy liggéey ak yu mel noonu dañ la koy jéggal maanaam mooy lépp loo xamante ni si mënoo koo moytu rek ci koor gi dañ la koy jéggal doo ci am bàkkaar juróomeel bi ci nga xam ne jéggal nañ la ko mooy al istibaax junuban xëyaale janaaba yaay Aïcha moo netti radiallahu anha ne yonent bi daan na yewu walla janaaba ci sëy mbaa ci gént te du ko tee wóor borom téere bi day wax ne day expliqué waay foofu mu ni maanaam nag yonent bi dina jóg avant julli fajar dem sangu ji waaye daawul woon li ko gars yi tàmmee
yor sa janaaba yi nelaw ba jant ba naañ ngay soog a jóg di sangu ji yàqul koor gi waaye da nga def bàkkaar bu fekkee ni yow nga ci diggante bi mbokk yi fu jara taxaw seetloo ngi noonu sénégalais gis nga boo demee Dakar ak taax yi li commencé altine ba ajjuma jàkka yi day xëy fees dal lu tax parce que gars yi dañuy liggéey comme dañuy teel a xëy liggéey nag dañuy ñëw julli si jàkka ji waaye samedi ak dimanche nga xam ne dañoo liggéey dañuy nelaw ba mu naaj non ëpp naa def wa aqimi solata inna solata kaanat ala almuminina kitaban mawquta yàlla leen taxawal leen julli ndax julli ba ko def farata boog dama ko wutal ay heure looy def ba julli jot loola jullee ko gën bàyyi ko fa loola te dem julli yi dama wax ne su la sa morom soxlaa ba sa morom soxla la ne fa kupp sa morom te mujj sa borom waxtu yàlla bi ba jotee nga jàpp ci sa machine di bay ba tàkkusaan si jot neel góor sa taxawal mu taxaw bu dee fas wi mën naa taxaw noonu mën na taxaw nga ànd góor si julli bu ko mënul la ko góor si téye yow mii mu kàllaf nga xam ne julli farata la ci yow nga dem julli jógaat jël jàpp sa machine dem dangaa yoroon sab gopp sampal sab gopp man dama doon nodd ci sunu tool man ak sunu waa kër bu nu àndee di bay groupe ba tàkkusaan jot ma nodd léeg-léeg ñu digalul ay tool nga xam dañ ñoo jege dañuy ñëw nu ànd nun ñëpp julli mbooloo pare daal di jógaat nag topp sunu comme mu tax a booyal rek da ngaa yaafus waaye loolu moom du tax a booyal surtout bu fekkee yaa ngi sam jàpp man su may demee may jàpp waaye yor sama ndox parce que jàpp moom mën ngaa dem ba egg mu toj mën ngaa bañ a egg ci yoon bi sax mu toj ci yoon bi kon yoraalee sa ndox julli moom su jotee bu ko kafe bu ko caaxaane bàyyi li nga def te julli bu fekkoon ni nekk ci tool di bay mbaa nekk ci waañ di togg mbaa nekk ca fóotukaay ba di fóot tax naa nga sañ a lépp julli kon yàlla ña nekkoon ca guerre loolu ñooñu loon may ñu lépp julli yéen tamit saxaaba yi yàlla da leen ni su ngeen nekkee ci guerre bi su julli jotee xam nga comme tukki lañu nekk dañuy wàññi julli gi ñi ne doon ñeent ñu def ko ñaar yonent bi day ñëw jiite ñeneen ñi jël seen ngànnaay jàmmaarloog noonu ya ñii yonent bi jiite bu leen jiitee benn rakka yonent bi day taxaw ñoom ñu eggale seen beneen dal di sëlmal dal di dem jël seen i ngànnaay ñoom jàmmaarloog noonu ya ñëlee ñëwul woon ñëw ànd ak yonent bi jiite leen rakka bi mu desee dal di sëlmal ñoom ñu dal di ñëw ñoom ñu jóg eggale seen benn rakka ñu jàmmaarloog noonu yàlla ni loolu bu ngeen amee jot gi waaye bu fekkee jaas yaa ngi dal ba tisbaar jot na jaas yi dal allahu akbar sami allahu liman hamid rabbana wa lakal hamdu jaas yi daw kun foo mën a jublu dagan na bu fekkoon ne kay togg mbaa bay mbaa leen dina tax am ngantali kon ñooñu la yàlla may ngantali lu waaye ji def ba julli jot bàyyi la ngay def te julli ji maçon beeg boulanger beeg ministre beeg oustaz beeg lu waaye di def ba waxtu julli jot la ngay def jullee ko gan demal julli ji sunu borom nee na fa waylun lil musallin alladina an salaatim saahuun toskare muy kàmb gu xóot googa ci safara jahannam nga xam ne buñ ca sànne bi yëfër yonent bi saa sam ne dee am ñeent fukki at ci yoon wi soo ko daanu ca darba teen boobee yàlla nee naa fa tàbbal ñi caaxaane seen julli Abdullah ibn Abbas ni waxul ñu julliwul de ñi muy wax mooy ñi nga xam bala ñoo julli tisbaar dañuy bàyyi ba tisbaar tàkkusaan ñu jaxase boole yépp léegi en gros li gaa yi wax en gros ëpp naa def delli ko détaillé waxtu bu nekk yàlla da ko wutal heure te nag mu nekk wutal na ko ñaari heure yi yaatu lool fii ba fajar jot boo fi jullee timis laa wax weesagul fii ba fajar jot fekk fajar jotagul boo doon julli timis doo yéene fay gee noonu ñoo ànd waxtu ba fekk fajar jotul loolu mbokk yi yàlla yombalal na ko kon nu jégg ni kon juróom-benneel bi wala juróomeel bi ci yi nga xamante ni si jéggal nañ ko woor mooy mu xëyaale janaaba da nga am janaaba ci guddi gi yéeneel sa koor te woor soo jógee nga sangu doon te nelaw nga ba subaatam juróom-benneel bi ci yi nga xam ni jéggal nañ ko ki woor mooy al ixtilaam kuy tëdd bëccëgu góor di nelaw foofu gént doon sëy ba man yu génn ci moom dara yàqu ko ci koor gi da ngay dem sangu ji rek waaye koor gi moom dara yàqu ci yonent bi saa saam nee na rufia al qalamu an thalath an naimi xata yastayqida wa an sabi xata yaxluma wa an il majnuni xata yafiqa yëkkati nañu xalima gi ñuy bindee bàkkaar ci ñett ñii kiy nelaw feeg yewwul kii xale feeg majeurul ak kii dof feeg xelam dellu siwul ci moom kon juróom benn yooyu ñoom tamit jéggal nañ ko ki nga xam dafay woor su fekkee benn arrivé nañ ko ci ñoo ngi jéggalu tey xaw naa gudd waaye
mos xorom mook la ma doon wax ci yéyal xale bi biski mi ñoo xaw a yam rek moom it da ngay dagan na jigéen jaa ngi togg kafe gi mbaa mi ngi togg reer bi ndogu li te kenn nekk fi ko mën a mosal mu mos ko yàbbi te mu bañ a jàll parce que cafka bën yi ci làmmiñ bën yi ci làmmiñ foofu la ñuy yëge cafka bu koy laal rek ngay xam sax saf na woon saful nga dal yàbbi bañ ko wan loolu lépp jéggal nañ ko kii wóor dagan na bu dee nag gëttu nag yeneen ngi Maalik moom da koo sib waaye yeneen ngir yi moom nee nañu dagan na parce que gisuñu nas benn texte boo xam ne ñëw na di ko xaraamal di ko tere wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh buri moom yàqul koor buri moom feebar la rek moom yàqul ko ku buri moom waxoon nañu ni koor li koy yàq mooy luy dugg waaye du luy génn buri moom bakkan day naaj sëggal muy toog ko rek bu paree nga dem su la teg néew doole fekkee ba mën a too wóor nag dagan na nga dog koor ga waxoon naa fi démb ni bul dañuy sëb ku gaajju ci weeru koor ndax da mën na laa yóbbee xërër dem ba nga néew doole ba dootoo mën a wóor buri googu tamit du yàqu ci koor gi dara waaye su la yóbbee nag mënatoo koor gi nag dagan na nga bàyyi koor ga lépp ko ba beneen yoon nga fay ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh